dina wure wa dem na kën waxi mag dem na ndaa daali faw jëlaam critique yéene kaay ne ma njuumay kay faw ñu yeewu ngay wax vox populi naan kon VSD bu nar a métti ci Benno Bokk Yaakaar wala ndax Sall moom lu mu guddi xuus jaar rek candidat bi moom président Macky Sall mënta génn week-end bii te waxu ko Walf Quotidien naan kon fippoo ngi xeeñ xunn ci Benno Bokk Yaakaar ndax gaa yi fi mu ne Sall la ñuy xaar mu joxoñ ña ca des daal di fippu Tribune yéene kaay naan leen kaay leen maa mën maa ëpp doole maa leen di wax nag Sall ngaari lam tooro bur géde bu tabbee ba nuppi la xale ya naan bu subaa ca ngoon Sall ngaari subaa ca ngoon su waxee ba nuppi ma ni la ku fippu yet wadal sa kaw yéeni kaayub dee média bi naan man Sall ngaari tabb na te dana wax ka mu tabb moom président Macky Sall day dana ko fësal kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ak APR moom président Macky Sall dana ko wax waaye nag mëq ta ni muut lay doon boole li la neex ak la naqari daal di wanaasu lu ko mooy nag président Macky Sall dal sa kaw turbine naan man xam nga Sall daf leen xamal ndax waa Benno yii daf ci bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo def mar day taali ñoo xam ne ñoo raw si ket mbaw ndax sikk turbine naan man président Macky Sall yore seen paani jëf jox leen kopp muñ nag naan leen noppi rek ku ma mënti tabbit ma ne la muñ lu ko mooy làmbaay ñaaw fa yallaaxu gaaya fas yéene nag encaissé ne muut yéene kaay bi naan maan ñoo yey de ndax nag dañoo traîner ay casserole xam nga président Macky Sall tabam gii képp ku ci àndul ma ni la boo waxee yet war naan téel dal sa kaw rawatina gaa yi nga xam ne nag seen loxo taqee na ci fond force Covid 19 bi xam nga ñooñu moom noppi rek Walf Quotidien naan kon monti fi poo ngi xeeñ de Tribune yéene kaay naan kon bal du tàkk sagar du xeeñ ma ne la noppi la ñuy def ndax président Macky Sall ci boppam artul na leen dogal gi daal moom Sall fu mu ko jëlee ku ca àndul patt ngay def L'Observateur naan candidat président Macky Sall day daanaka am na ñu ko tàmbalee xam daal dafa mel ni ndax nag Sall ni ki démb am na ñu mu dajeel ci waa APR fas yéene nag ne teel wax ji dibéer gii Tribune naan kon lu ci mënti am week-end wi moom Sall moom dana leen létt mbaamu firi leen fa yàllaa Vox Populi naan kon en tout cas dibéer gii moom Sall nag war na daje ñenn ñoo xam ne dana leen déy mbir mi ndax nag am na ci ñoo xam ni moom président Macky Sall bëggul bàyyi ba wax jot mu taxaw naan leen lii ak lii ci dogal laa jël waxtu waw la tee mooy yéene kaay naan man réewum Sénégal de ak fi mbiri toll mi ngi mel ni teeñ mu nekk ci naqu boroom ci biir mbooloo mënoo seppi sànni mënoo wo te mënoo rey gaayaa ngi waxi croissance waaye ndeke yoo tension politique bi daal yóbbu na Sénégal ardo ma ne la benn poñ ci croissance bi daal dinay tàbbi géej fa yàllaahu yéene kaay bi naan man dañ ne woon 5,3 lay doon Sénégal nag FMI naan ñi ngi ci 4,1% l'info naan kon tension politique gi moo nu jural deltu ginnaaw goo xam ni mar day taali laas naan kon terewul day FMI ma ngay sargal Sénégal ba mar day taali réew mi naan kon moo ne day Sénégal benn oomam mi ngi ci suuf de réew mi tem na ardo fa yàllaahu lépp mooy yéene kaay naan ko déet Sénégal kay li mu am ci recette fiscale ak i financement tax na ba ministère bu finance ñu daal di koy rayal teeñ naan ko Sénégal teg nga ko ci raay wi ñi ngi am ak Sénégal soo xam ne bitim réew day ma nga fay tàkk ndax nag la nga xam ne UEMOA ci boppam daal dina koy tegaloon yenn réew yi nekk fii ci déndu Afrique sowu jant Sénégal daanaka jege na ko 2 minutes pour lire l'essentiel naan la Sénégal jege mooy fal jigéen ci boppuk réew mi ndax nag daanu ko laal ba ni ko nii Tribune yéene kaay naan kon déet Sénégal kay li ñu war a wax moom moo di ndaw yi seen place ci réew mi lan la xam nga ndaw yi nag ñi ngi sargalee réew mi fu ne Mohamed Gaye ab xale la tout tànk ma nga yëkkati Sénégal ci Arabie Saoudite concours tari alxuraan nga fa nekkoon Mohamed da ko ne ñëpp tey andi ci réew mi yéene kaay des médias bi naan maan waaye Sénégal dañoo ñàkk confiance ci seenum réew xamatuñu fu nu jëm ndawum réew mi ñi ngi tëñ-tëñal amul njaaxle ci seenu ëllëg ci réew moo xam ne amuñu lenn lu leen wan loo xam ne mënees na fee amus yaakaar xale yi nag di daw te saaroo ci géej gi di faatu ci anam woo xam ne maar day taali turbine naan maan ndawum réew mi ñoo wolootul réew mi ba tax na ñi ngi dugg ci tooxi doona yoo xam ni maar day taali tooxi doona bari ci réew mi yéene kaay bi naan maan màggalu Tuubaa ne ñu 221 ci nit yoo xam ne def nañu njombe police teg na leen loxo ca Tiwaawoon pël nag askan wa daal di daw ci meer ba Papis Diop ndax nee ñu lu toll ci 42 ci ay hectares moom la sempi ci ay filao lan la naral suuf see askan wa en tout cas ña ngi koy joxoñ baaraamuk tuuma dañuy joxoñ baaraamuk tuuma l'enquête yéene kaay naan maan moom moo di Guinée nag ñaari at bi nga xam ne Mamadi Doumbouya jot na ca réew ma askan wa doon manifester pour Mamadou defi élection dañ fa faat faf ñaar ñu doyal sëkk ci ñi nga xam ne ñoo daaneel nguur ga di sàkkoo
parti Alpha Condé sax faf ñëw ndax nag constitution amatul Guinée daanaka liberté ci boppam sax amatul Guinée l'observateur naan maan tëñ-tëñal ga am ca Touba moom la Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ne na nag xam nga téeméer ak juróom fukki milliards yi nga xam ne moo desoon ci investissement Touba gee moom mi yor communication ca màggal naan buñ ko defoon ca Touba tàqalikoo ak mbënd fi mu ne amuñu ndox lu dul ndoxum taw te Touba waroon dépassé fii ndax dayoom turbine yéen kaay naan maan ay étude rek ay étude wane nan ni Sénégal gaanuwaay yi nekk ci l'école yeeg l'hôpital yi ñoo gën a salté libération yéen kaay naan maan ñaari jëf yu salté ngi nii am na ñetti mag ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay dañ leen jàpp ndax seen rakkub étudiant la ñu fekk mu daal di faatu ñu ne dafa xaru moo ne tey ba ñu xoolee seen néeg ya ña ngi fa fekk genn paaka goo xam ne takk na deret te néeg ba nag gis nañ fa ay takk deret yoo xam ne dañ ko doon jéem a fomp ñetti frère yépp ma ne la yóbbu nañ leen ngir enquête leen yéen kaay bi naan maan fii ci Corniche Ouest ci garab ya fa nekk fekk nañ fa am néew ca Wakaam moom foofooy daj dëpp gi benn R+4 la ñu tabax ci 25 mètres carrés bâtiment ba tàmbali nag di jël yoonu boppam ba mu neex ko mu dëng maire baa ngay sàkk ñu daal di koy daaneel nu mu gën a gaawee ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm tey indoog jàmm